Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo. dal leen ak jàmm bu soobee suñu boroom kii di Khalifa Sall balaa tabaski dinañ ko may afiya mu génn prison du man maa wax li nu mel journal enquête moo wax jooju ñu laaj sama naataango lan moo tax mu wax li nu mel mu ne mu waaw man maa gëstu xool gis ni kii di Khalifa Sall nañ koy libéré balaa tabaski te jàpp naa ni dañ koy may grâce sama naataango ne fu mu nekk nii voie de recours yi yëpp jeex na te am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi sol seen dàll waxtaan ak président de la république négocier pour que ñu am grâce présidentielle kon décrispation lañ bëgg ci langu politique bi libéré Khalifa Sall dina ci bokk lool ba naataango bi di journal Les Échos dem ba wax ni sa kii di Idriss Seck moom itam dem na ba wax militant yi mu am Thiès nañ signé pétition pour ñu may Khalifa grâce présidentielle sama naataango ne Khalifa en route vers la liberté te balaa ki tabaski ñëw incha allah dinañ ko may afiya mu mën a fêter tabaski ci famille sama yeneen naataango yi wax nag ci affaire 94 milliards de francs CFA yi commission d'enquête parlementaire jot na joxe conclusion Sud Quotidien nee na enquête parlementaire bi génne na ay conclusion Sud Quotidien jël ci xalimam ne commission bi dafa désavoué kii di Ousmane Sonko lu am kay mooy que Ousmane Sonko moom mooy wax lu ko neex di accuser buñ ko woowee pour mu répondre mu bañ a ñëw sama naataango yokk ni kii di Ousmane Sonko dañ ko désavoué journal Les Échos ne commission bi def na liggéeyam waaye nag duggul dans les détails ngir expliquer lan moo tax ñu ne kii di Ousmane Sonko waxul dëggam daanaka dañuy convoquer plénière extraordinaire ci assemblée nationale su ko defee ñu dugg ci détails yi ñëpp xam lan moo xew sama naataango bii di journal Les Échos yokk ni fu mu toll nii kon kii di Mamour Diallo daanaka Bamba maase na ndaxte dañ ko blanchir sama naataango yokk ni Mamour Diallo totalement blanchi Ousmane Sonko désavoué daanaka dañoo dem ba ne kii di Ousmane Sonko amul benn respect assemblée nationale daanaka day wax lii wax lële buñ ko convoqué du ñëw journal Direct Info jox parole kii di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar kooku du kenn ku dul Aymérou Gningue moom nag nee na ci affaire 94 milliards yi bu ngeen bëggee dëgg kii di Ousmane Sonko daanaka day wax di def ay effet d'annonce waxu ku daanu ci saret la jeu faux lion lay def simbkat manatango bii di Libération bi mu jëlee xalimam ne leader Pastef kii di Ousmane Sonko moom ak Ismaël Ba dañoo yoroon cabinet Mercalex ñoom ñoo bëggoon saxal pexe 94 milliards yi ñu fayee ko ci 12% yi su ko defee ñu mën a jàppale ñi yor titre foncier boobule ñu am xaalis boobule sama naataango yokk ni seen pexe moo sottiwul moo tax ñu dem ba accuser kii di Mamour Diallo tey jii dañ leen démasqué journal bi rappelé ni boo xoolee bu baax nag ñoom dañoo utiliser qualité expert fiscal daanaka loolu lañ doon def alors que boo xoolee bu baax amuñu autorisation pour Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.